Nour daal moom am naa ci firnde Nour daal am naa ci firnde. Bienvenue à EML Automobile, concessionnaire multimarque de véhicules. yaa may wax ban oto nga bëgg, EML moo la koy proposer la une large gamme de véhicules yu bees tàq laa lay wax nii de. wala boog bu fekkee occasion nga bëgg mën nañu ko, ndaxte nag dañoo am ay possibilités yu dul jeex et c'est disponible immédiatement à EML. Oui, EML, trouvez un nombre varié de modèles. Oui, moo tax ñu ne le concessionnaire multimarque. ban oto nga bëgg, yow yaay wax oto bi nga bëgg, EML daal di la koy jox. EML qualité ci la ñuy dox ba noppi ñëpp ay experts lañu à EML. liggéey rek la ñu xam, jaar nañu ci mécanique, jaar nañu ci pièces détachées, tey ñi ngi nii ci li nga xam ne moom moo di oto yu bees tàq, tey ñi ngi nii ci loolu nga xam ne tamit moom moo di ay voitures d'occasion. yow daal yaa xam oto ba nga bëgg, EML da lay taxawu. EML bu ñu la defalee sa entretien oto nga ne gongo, dañ la koy defaral, defal la ci huile, dindi la filtre à air yi, toppatoo la ko, souffleel la ko. waaye nag lavage, oh maa bëgg lavage oto dimanche, ñu laver la sa oto ba mu baax. waaw. EML disponibilité, ponctualité, ba noppi ñu garantir la ay prestations yu wóor, lépp dans le sérieux et l'honnêteté. maa bëgg xale bu honnête te nangoo liggéey. A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaa'i wal mursaliin. Sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin. Wa ala aalihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkiin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani nawwir janaani safi amani wasid barai. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal sama borom bi tabaraka wa taala mu dolli aw fanam te yokk ak wéram ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam mu defe ko nu faw ko njortam ak njort ni mboolem jullit ñëpp. noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa diine yëpp, di ko ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou suñu borom dolli aw fanam lool te yokk ak wéram, di ko ñaanal suñu buntu ci moom muy Serigne Abou Mbacké. mbokk yi, dellusiwaat nañ tey fas yéene ci seen jotaay bu njëkk ci bisu bu tedd bi nga xam ne mooy benn fan bi njëkk ci shahru ramadan mubarak di weeru koor. ginnaaw bi ñu leen baalu àq di leen baal xaq, di ñaan sama borom bi subhanahu wa taala mu defal nu ak njéggal ba lépp loo xam ne rek dël na ko jullit ñi ci weer wi nga xam ne ci lañu tabbi tey, sama borom jotal nu ci woowu yépp. mbokk ñi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal nu kartan, defal nu doole, defal ñu mën-mën buñ mën a dékkoo weer wi comme ni ñu dékkoo benn fanub tey jii, waaye fan ci des yépp ñu yeggale ko ak jàmm ci kartanu borom bi subhanahu wa taala, te màng mboolem yiw yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dogal na ko mu nekk ci biir weer wi. mbokk yi, ñu delluseeg yéen kon ci jataay bi nga xam ne mooy seen jataayu waxtaanu koor. waxtaanu koor nag suñ ko waxee daañu mën a dugg ci fàttali mbokk julliti li nga xam ne ci lañu nekk, weer wi nga xam ne ci lañu nekk, ak jaamu yàlla gu mag gi nga xam ne mi ngi ci biir weer wi, muy woor koor gi nga xam ne dañ koy def ci biir weer wi. mbokk yi, ab jullit war nay góorgóorlu saa su nekk ci ay jëfam, lépp lu muy jëf mu jéem caa jiital ak xam, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe woon ne day xaraam ci bépp mu kallaf boo xam ne ab jullit nga, mbokk yi, ngay jëf-jëf joo xam ne xamoo lan la ci sharia di àtte woo. kon mbokk yi, doon nañ ko def ci suñu jotaay yi nga xam ne moo jiitu woon ci wàccaayu koor gi, doon fàttali mbokk jullit yi naka lañu war a waajale koor,
waaye buñ yeggee ba ci koor gi itam comme ni ñu ci yeggee tey naka lañu war a doxale mu mel ni darsu yooyu ñu bari ci mbokk jullit yi déggoon nañ ko waaye fàttali rek ndax fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fàttali kat dana jariñ jullit waaye dana jariñ itam ki nga xam ne dafa fàtte woon boo ko fàttalee dana ko jariñ waaye ki xamul woon buñ fàttalee mu mën cee jaare xam mbokk yi koor di loo xam ni lu am solo la suñu borom bi subhanahu wa taala wax ni asawmu lii koor man borom bi subhanahu wa taala maa ko moom waaye maa koy fayal sama bopp mbokk yi loolu kat kon suñ ko waxee mel na ni kon lu rëy la ci borom bi subhanahu wa taala dël ci képp koo xam ni màng nga weer wi waaye mbokk yi daan na baax kon ñu xam dégg waxu yonente bi alayhi salaam boobu ma wax léegi mooy jéem a xam lan moo ci suñuy farata waaye mbokk yi jéem a xam lan moo ci suñuy sunna loolu lu am solo la mbokk yi duñ denc di ko jàngale saa su nekk wax naa ko léegi fàttali day jariñ jullit mbokk yi waaye nañu xam ni koor kon bokk na ca lañ ca war a gën a xam mooy dafa am ay waxtu suñ borom bi subhanahu wa taala daf ko wàcce waaye daf ko am nag daf ñu ko defal ci ay heure ay waxtu yoo xam ni moom la ñu wax ni waxtu wii bu jotee na ngeen jàpp seen koor waaye waxtu wii bu jotee na ngeen ndog seen koor mbokk yi waxtu wi nga xamante ni si ni kon waxtu yooyu ñu jàpp ni mooy koor gi mooy dañ koy dàkk ci fenku jant bi ba ci sowuk jant bi mbokk yi suñ borom daf ne man ngeen a lekk ci guddi yi man ngeen a naan ci guddi yi weeru koor waaye jant boo xamante ne dem ngeen ba fajar gi dugg ba suba gi fajar gi jeex suba gi dugg jant bi di fenk na ngeen jàpp seen koor te xam ne foofu nag moom xaraamal naa ci yéen ñi jàpp koor ñépp ngeen lekk ba keroog jant bi di so kon mbokk yi rawatina saare ñi nga xam ne ñu ngi ñu topp ñu bañ a topp seen loxo rek ba jant bi fenk ñu continuer di wéy nañ ci bàyyi xel bu baax ñu xam ne kon mbokk yi waxtu wi ñu toog di wax ak yéen bokkut ak waxtu wi nga xam ne ci lañ war a jàpp koor ndax waxtu wi moom dog nañ ba noppi kon fi ne nii dañoo war a xéwlu ci xéwal yi waaye waxtu wi nga xam ne kon moom lañ war a jàpp koor gi mooy waxtu wi nga xam ne jant bi mi ngi fenk muy ci suba gi rek ci fajar gi mu ngoog waaye mbokk yi doon na yella itam kon mbokk yi ñu fàttaliwaat ñi nga xam ne ñooy bokk ci lit yi ci ñu gën a xamaat xam ne faratay koor bokk na ci muy la ca njëkk mooy nga yéene bi nag kañ nga koy def soo ko mënee ca ba ngay naafila nga yéene waaye lu mel ni démb bi nga xamante ni nit ñaa ngi weer wi feeñ na ñu wax ne weer wi feeñ na ñu taafeerlu weer wi mbokk yi bu boobaa jullit bu nekk bu ko neexee mën naa yéene ci bis bu njëkk boobu fas yéene màng weer wi yépp woor ko mu mel ni kon jullit bi kon mën naa yéeneendoo benn yéene ci woorandoo weer wi yépp ba mu jeex su ko defee su ko neexee jëratul muy yéene ci biir weeru koor yi bis bu nekk bu ko neexee même bu yéenewul sax yéene jëm yéene woon ci bis bu mel ni démb biñ ne weer wi feeñ na nga yéene jooju day mën a yóbbaale weer wi yépp waaye soo ko mënee ci fàttewoo ko saa boo jullee sa gee ba noppi ba suñ borom dogal nga fas yéene def sa naafila mbokk mi nga yéene nag fas yéene woor bisub suba bi loolu am solo la kon bokk na ci la cëpp solo mooy yéene ndax innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imrihin ma nawa kon bokk na ci jëf yépp daal suñ borom subhanahu wa ta'ala mi ngi ciy xool yéene ji nit ki li muy jëf rawatina mu di jaamu yàlla la ci ëppal solo borom bi subhanahu wa ta'ala mooy yéene ji nit ki bu fas yéene julli dina yéene fas yéene joxe waxtu borom bi subhanahu wa ta'ala suy jàpp na fas yéene jàpp ngir waajal waxtu borom bi subhanahu wa ta'ala wala ngir waajal jublu ci ak laab ba mën a jublu ci yenn jaamu yàlla yi kon yéene dafa nekk lu am solo moo tax hadisul xudsi bi wax ne innamal a'malu binniyati wa innama li kulli imri'in ma nawa muy lu am solo mbokk yi waaye ginnaaw yéene jooju nag bokk na ca kon la ca toppaat mooy ñett yi mooy ñaareel bi mooy nga wattandiku lépp loo xam ni day dog sa koor waxoon naa léegi ni koor gi mi ngi tàmbali ci bi jant bi fenk ba ci sowuk jant bi maanaam bi jant bi génn ba jant bi dugg kon mbokk mi diggante bi nga xamante ni si ni xëdd nga ba noppi
ginnaaw xëdd ba nga jàpp sa koor ba noppi diggante boobu ba keroog waxtu timis di jot maanaam jant bi di so diggante boobu nga bañ fee lekk dara bañ fee naan dara loolu farata la ndax saa boo defee yëfi saareen rek naan wala nga lekk xamal ni kon sa koor yàqu na loolu lu mat a bàyyi xel la ca toppaat mooy mbokk yi moo ko ñetteel ci farata yi mooy dog mbokk yi koor dog daf caa bokk di farata ndax nit ki suñ borom daf ne na ngeen di lekk ci guddi yi di naan ci guddi yi waaye woor bëccëg gi kon bu fekkente ne da nga woor ba ngoon jot da ngay dog nag da ngay dog loolu farata la mu ñett yoo xam ne yu am solo la kon mbokk yëpp war ko bàyyi xel ba ci njëkk mooy da nga yéene fas yéene woor yéene ji nag am na lu ma ci leeral mooy lu mel ni démb bi weer wi feeñee mën ngaa yéene fas yéene màng woor weer wi yëpp bu ko defee même boo dogee ci biir diggante bi sax mën ngaa yeesalaat sa yéene waaye yéene ji moom suñu borom mën na ko mottali bu fekkente ne loolu am na itam ba noppi bu la neexee itam saa su nekk bis bu nekk boo wooree ba dog ba noppi boo xëyee war a wooraat lu mel ni tey jii masalan tey nga war a naafile léegi boo naafilaa ba noppi wala balaa ngaa naafile nga yéene fas yéene woor suba loola di loo xam ne lu am solo la ginnaaw loolu nag mooy yéene ji kon moo ci jiitu la ca des mooy nga wattandiku nag jëfandikoo lekk wala naan ci bëccëgu weeru koor ñetteel bi mooy bu jant bi fenkee nag nga daal di dog gi lu am solo la bokk na sax ci sunna yi koor mooy gaaw a dog maanaam gaawe dog gi maanaam léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy sant ci am rek ñi mépp xiif bañ a mel ni saareen yi nga xam ne dañuy dog waxtu dog day jot ñu ne man de damaa ñeme koor daanaka mën naa ne ci sama yitte mën naa dem julli ji ba noppi wala ma def nangam ba noppi soog a lekk wala déedéet du noonu mbokk mi saa boo xamante ni waxtu jant bi fenk na rek bokk na ci sunna mooy nga daal koy gaawe nag gaaw a dog farata la dog koor gi moom farata la waaye gaawal dog gi nag nga xamante ni bi waxtu wi jotee rek bi jant bi sowee rek da nga daal di jublu ci dog gi loolu sunna la di lu am solo léeg-léeg tamit nga gis koo xam ne day dëgër amul dëgër lool mën a muñ lool ndeysaan nekk jullit xaqan mën a muñ lool xiif ñeme ko waaye nag day dem ba mujj xëdd sax naan duma ko def ndax man damaa ñeme xiif daanaka su ma reeree rek jarul may xëdd waaye xëdd boobu mbokk yi lu am solo nañuy xëdd bi lu am solo la xëdd bi sunna la waaye yéex koo def sax nag dafa am daf di sunna gaaw a dog kon sunna la lu am solo la waaye yéex a xëdd maanaam xëdd bi bu la neexee mën nga koo bàyyi ba ñuy waaje ba salaatu gi jege ngay soog a xëdd ñenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ne yenn ci téere borom xam-xam yi ñenn dañ ne diggante bi nga xamante ne si ni ci ngay yéex a xëdd gi fi mu yem mooy diggante boo xam ne mën nga fee jàng juróom fukki ayatul quran ñenn ñi tënk ko ci fukki minute sa diggante ak dog ñenn ñi wax na ne li gën a wér daal na nekk diggante boo xamante ne di nga fi mën a jàng juróom fukki ayatul quran te duñu nodd diggante boobu baax na kon loolu mën nga koo estimer rek ci lim lay jox maanaam 10 minutes yooyu baax na sa diggante kii bi 10 minutes yi baax na ci nga xëdd kon xëdd bi mbokk yi yeexal ko itam lu am solo la ci biir koor gi kon yooyu di ay sunna yoo xam ne mbokk yi yu mat a xam la ci biir koor gi doon nañ lancé nag bu baax a baax laataa tey jii ñuy tàbbi ci biir weeru koor yi doon nañ wax ne ñi nga xamante ni amoon nañ ay bor nañu ko fay balaa weer wee dellu si waaye nag bu fekkente ne fayoo ko ba weer dellu si itam comme nii ñu tàbbee ci biir weer wi tey masalan yeexe woon nga wala amoon nga ngànt loo dalaat ci diggante bi ba weer wi ñëw waaye du tee nag da ngay woor weer wi soo paree nag su weer wi jàllee loo manqué le woon ci weer wi ak la nga bàyyi woon nga dolli ko ci du ñàkk nag comme tey mooy bis bi nga xam ne moo njëkk ci weer wi question yi nga xamante ne sii ni moo fi teew daanaka bëriwul woon mooy yooyu waaye nag di ngeen mën a ànd ak seen site Nourou Darayni Xidma seen chaîne Nourou Darayni Xidma comme ni ngeen ñuy toppee waxtu wi saa bu jotee commentaire yi yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay laaj yu ngeen bëgg a laaj ci seen wàllu diine wala ngeen bëgg koo laaj ci wàllu koor gi ak lu ca aju man ngeen koo def ci commentaire yi wala ngeen jël numéro service commercial bi day jàll ci suuf écran bi bu ko defee laaj bu ngeen bëgg a laaj incha allah rabbi bu ngeen ko laajee daañu koy yaatal ci biir jataay yi bu ko defee bu ñu joxee dars bi ba noppi daañu mën a ñëw ci
laaj fatwa bi mooy maanaam laaj yi tontu laaj yi maanaam dañu mën di tontu laaj yi nga xam ne mbokk yi nga xam ne ñooy mbokk internet yi ñuy topp ci daara yi Nour Daarayni Xidma ñoom it daañu mën a participer ci jataay yi mooy maanaam di def seen ay laaj ak li nga xamante ni bëgg nañ ñu leen koy yokkal ci biir jataay yi incha allahu rabbi buñ ko defee ci commentaire yi rek wala ñu jàllale ko ci lien bi bu ko defee daañu mën ci ànd ak yéen ndax Nour Daarayni kat jullit ñëpp la fi nekkal te it lii rek moo ko fi bàyyi muy nekk ci yittey jullit ñi rawatina di taxawu liggéey bu tedd gi Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul kon mbokk yi mel na ni waxtu wi li ñu cëraloon ci waxtu mel na ne léegi mu buur waaye mënuñoo dem ci duñu gërëm itam mbokk taalib yi nga xam ne ak sponsor yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal di ànd ak ñoom ci seen jataay yi nga xam ne ñooy jàll ci Nour Daarayni rawatina weeru koor wi nga xam ne ci la ñu nekk kon dañ leen di jaajëfal jëkk ba noppi bokk na ci sponsor yi nga xam ne jot nañoo yegg si yenn yi nga xam ne nekkoon nañ fi itam ak ñi nga xamante ni ñi ngi bëgg a ñëw ñi ngi leen di woo ndax weeru koor yi dugg na waaye nag sponsor yi moom saa su nekk mën nañoo ñëw ndax Nour Daarayni ñëpp a koy safoo ku ci mel ni Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères ngeen xam ne moom lañ yàgg àndal nag ci daara ji di jaay bépp matériel industriel waaye kenn ku ne ràññee na ko ci Nour Daarayni Xidma waaye itam di ci ànd itam ak 3e Modou Mbacké Mar moom it ndeysaan di sponsor leader ci daara ji moom it kenn du ko fàtte yàgg na ak daara ji daanaka juróomi at a ngi nii yoo xam ne dañuy gunge ci biir liggéey bi waaye nab di textile Adja Asu moom it di jaay bépp matériel bépp lépp lu jëm ci wàllu mbirum nit ki nu muy def ba mën a solu muy yére dal ak col goo xamante ne pour xale yi ak korité gi nga xamante ne mi ngi suñ kanam ak yu mel noona loolu yëpp bu ngeen jëlee seen contact yi nga xam ne mi ngi jàll ci suuf incha allahu rabbi da ngeen ko mën a am ci ay mbir yoo xam ne yoo xewale la waaye mat équipe ak ñëpp rek ñi nga xam ne ay sponsor la ñu jàpp ci biir liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal te xam ne lii rek moo ñu may doole mooy nii ngeen def te nag kuy dimbali wala kuy jàppale wala kuy dugal sa alal dugal ko ci yoonu yàlla ndax alal ji nga jël dugal ko ci yoonu yàlla moo xam sponsor yi comme nii ñu ko defee tey suñu borom bi subhanahu wa taala dana dogal seen marchandise barkeel te jar waaye suñu borom dana leen ci fay ndax lan yéen a ngi dooleel émission boo xam ne da doon jàngale di yaatal njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon sponsor yëpp ñu ngi leen di sant ñi fi nekk ñëpp waaye di woo itam mboolem di tàllal loxo ñëpp Nour Daarayni ubbil na ay loxoom ay buntam ñëpp képp koo xam ne bëgg ngaa jàllale say produit rek mën ngaa ñëw ci émission bii ñu jàllaleel la ko waaye am na yeneen émission yu jàll ci biir daara jet saa su nekk dañ la ko ciy jàllaleel kon mbokk yi mel na ni liñ leen cërale woon ci waxtu mi ngi waaj a buur ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan sama borom bi subhanahu wa taala comme nim ñu kattanale bañ woor bés tay bu njëkk bi ñu ngi ñaan sama borom bi subhanahu wa taala mu kattanal nu ci fan yi ci des yëpp suñ borom defal nu ñu am kattan ak doole ak man koo woor ba mu yegg waaye suñ borom kattanal nu ci defal ñu wér ba pare nangul nu nag suñu koor ba nga xamante ni si ni lépp lum ci dël ku woor weer wi rek yàlla nañ dajeeg ngër mën a jooju dajeeg lépp loo xamante ni suñ borom del nañu ko ci mbokk ñu ngi leen di sant di leen jox ndaje ba suba incha allah ci waxtu wi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Isbu Thiam ci seen jataayu waxtaanu koor ci Nour Daarayni Xidma salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bienvenue à EML Automobile, concessionnaire multimarque de véhicules. yaa may wax ban oto nga bëgg EML moo la koy proposer la une large gamme de véhicules yu bees tàq laa lay wax nii de wala boog bu fekkee occasion nga bëgg mën nañu ko ndaxte nag dañoo am ay possibilités yu dul jeex et c'est disponible immédiatement à EML. Oui, EML, trouvez un nombre varié de modèles. Oui, moo tax ñu ne le concessionnaire multimarque. ban oto nga bëgg yow yaay wax oto bi nga bëgg EML daal di la koy jox EML qualité ci la ñuy dox ba noppi ñëpp ay experts lañu à EML. liggéey rek la ñu xam jaar nañu ci mécanique jaar nañu ci pièces détachées tey ñi ngi nii ci li nga xam ne moom moo di oto yu bees tàq tey ñi ngi nii ci loolu nga xam ne tamit moom moo di ay voitures d'occasion yow daal yaa xam oto ba nga bëgg EML da lay taxawu. EML bu ñu la defalee sa entretien auto nga ne gongo dañ la koy defaral defal la ci huile dindi la filtre à air yi toppatoo la ko souffleel la ko waaye nag lavage oh maa bëgg lavage auto dimanche ñu laver la sa auto ba mu baax waaw. EML disponibilité ponctualité ba noppi ñu garantir la ay prestations yu wóor lépp dans le sérieux et l'honnêteté.
ma bëgg xale bu honnête te nangoo liggéey. Nour daal moom am naa ci firnde am naa ci firnde Nour daal am naa ci firnde